su vaccin yi man mi do wax ak yéen dama vaccin wu def naa 2 vaccin Johnson bu ngeen moom laa def yàlla rek a tax may wax timis laa damay dem julli timis te man kan jaralu ma sama bàmmel mais vaccin bi métti bi ci nekk rek parce que man ko def vers 13h 12h mais 7h pile sama xaaju bopp bi dafa mel ne da nga ci teg glace may wàcc ba ci sama côté gauche kese laa doon sentir sama xaaju bopp bi ba ci sama loxo ba ci sama tànk yi ba ci sama benn tànk benn côté gauche kese laa la wax de. mel ni sa yaram bi dafa paralysé benn côté. c'est ça et ba pare ma gémmantu nag mënatuma xool ma dem tëddi xoolal maa ngi tëdd ay 9h ba 11h ci suba mënuma yeewu. suñu jànk bi dafa ñëw sonné ba dem toog. 9h ci guddi ba 11h ci matin. ma ne suñu jànk bi dafa sonné ba sonn toog di ma xaar mu yeewu ma yeewu mu ne ma lan la man ko man je sais pas où je suis ba pare nag boole ci guddi gi kaa ma wax la ci guddi gi c'est pas parce que dama doon nelaw de dama mënul jóg maa ngi dégg sonné mais mënuma jóg parce que damay sentir sama ndigg bi dafa mel ne da nga ko démonter di ko monter waat. non. sama conc yi wala sama mbagg épaule ba ci sama colonne vertébrale bi li may wax yàlla rek a ma seede man moom wax dëgg sa yàlla kaay boo bëggee dégg-dëgg ànduma ak yow de man Macky Sall laa man affaire si la mais damay seede rek li ma conséquence ma dund. mais man dama lay si temps et j'estime beaucoup. mais vraiment man conseil ma kenn mu vaccin man def naa ko mais daf ma traumatisé yàlla xam na ko te tout le temps damay am maux de tête ça fait 2 jours dama am maux de tête. oh. mais man comme que dama dëgër bopp ma ne pourquoi pas vraiment mu def ko nañu def ndànk ànd ak yàlla parce que li yàlla wàccee yàlla rek moo xam li tax may jégalu ñëpp nag bu dee li ma wax dérange na nit. non yow kay li nga wax dafa am solo témoignage bu baax la. man moom dund naa ko dama la ne sama yax yi dafa mel ne da nga ko doon démonter ba pare sama yaram dafa mel ne lu yàpp bi dee. mais sentiruma dara gis nga waa jooju nekk Amérique li mu wax. il a parfaitement raison parce que vaccin yi ça ne va pas je sais pas man moom def naa même nekkuma nag Sénégal man nekkuma Sénégal. yaa ngi Europe ko defee benn dëkk anglophone damay nëbbu tur dëkk bi. ok mais dañu def très attention ci vaccin yi Johnson ak beneen bu mu mën a doon man daal dama généraliser parce que man dama waxoon ne sama yaay dafay vaccin sama frère bi na ma il faut faire attention parce que du sa yaay kese mais dama ko ci remercier parce que dama doon pousser sama yaay pour mu dem vaccin mais bi ma defee vaccin kaay xoolal ba léegi fi may wax ak yow parce que Serigne Babacar ça fait 1 semaine sama tànk bi jaune bi lay commencé metti ci yax bi ci biir ba ci sama ndigg bi. xaw ma lan la te benn xaw ma nag mën na nekk loolu mën na nekk pas loolu. mais mu ngi lay soogay daal loolu mu ngi lay soogay daal depuis bi nga vacciné wu ba léegi musoo yëg yooyu. moom laa lay expliquer loolu musuma dal parce que man duma mag xale la te man aw ma yenn poids yoo xamante ne war naa mën a am nekk du genou mais je ose pas yàlla pour mu wax ko sama jëkkër mais parce que man xam naa ne je suis fautif def naa faute donc na nit ñi bàyyi seen xel seen bopp. affaire moom traumatisé na ma bu baax damay julli di ñaan yàlla rek parce que man soutien de famille la yàlla bu ma vaccin bi rey mais nit ñi nañu bàyyi xel seen bopp li ñu day lakkee du lakkee daal jàng naa ci leçon daal. deuxième bi tam bi ma ko defee dama ko def vers même heure laa ko def vers midi 1h ba ma ñëwee dama nelaw ba 6h ci ngoon. waaw deuxième bi ma ko defee dama nelaw ba 6h ci ngoon. guddi gi ñemewu ma nelaw parce que dama yaakaar su ma nelawee dama fay continuer dama mujjoon di veiller. maa ngi conseillé nit ñi yëpp ñu bàyyi xel vaccin yi man nag yàquma xelu kenn parce que ku nekk ak sa choix parce que ba ma koy def sama soirée kenn poussé wu ma ci parce que même sama jëkkër ànd ci woon mais affaire bi daal fu mu nekk nii daal jaxase na bopp nit ñi te man lii laa ci dund te li may wax nag sama bàmmeel laa taxaw kaay jaraloo ma fen dama yor njàpp damay dem julli keneen jaraloo ma fen Macky Sall moom laa àndaloon mais man vaccin yi man wax dëgg sa yàlla am na lu bari lu mu yàq ci sama xam. si jégalu bu baax. loolu rek laa amoon pour bëgg la ko leeral ne la man mii maa vaccin wu ñaari vaccin maa jël ñaari dose li ma lay wax ni maa ko dund kenn dund ko li ma la ci leeral sax leeral ma ko sama jëkkër parce que ñemewu ma ko ndax demoo ma ndigal gëlëm donc na nit ñi bàyyi xel bu baax a baax seen bopp. jërëjëf man daal lii la. jërëjëf pour rek bëgg a nit ñi ok kay merci. jërëjëf.